gis nga de noonu la demee ne problème bi demee yow problème bu naroon a garaaw la mais yàlla ci sotti ndox mu sedd rek daal dama doon dem sama kër maam ni ma demee noonu dugg ci tata numéro 9 bi Guédé ay maire dugg si biñ dugg see ma warmaal maire bi noonu xam nga rek ne ko toogal ni muy toogee di defaru dénk ma saag bi man tamit ma jël saag bi téyel ko ni ma ko téyelee noonu ba mu defar ba pare ma joxaat ko ni muy daggee ticket rek tijji saag bi ne ma sama 2 millions baneen paset bi ji woon ci biir anamu ma ne ko man lii nga ma ko joxe woon ñëpp a ngi nii buusewu ma def ma dara mu ne ma nii ngeen di def di luxu samay 2 millions yuuxuma maa ngi rus am kersa laa la wax ñu tëj bunt yi palpe xool gis ñu ko ci man gis ñu ko ci kenn maire bi langal ma ko rek gars yi ne ma kon da ngeen dem police ñu arrangé leen ñu jël taxi dem police biñ demee dugg noonu mu wax comme loolu police bi man tamit ma wax comme ni mu demee police yi ne ma yéen booy nii ngeen di def nangam ku la xool sa bolok bii nii xam ne ay loxus kan ngeen xaalisi jàmbur bi génn ko ma ne ko man nii la ma ko joxe woon man damaa ñëw dong di ko may sama place mu dénk ma man yoruma xaalisam mu ne ma bul wax ne ma teel pees ma billaay sama rongoñ yi tuuru sama xol bi jeex mu wër na ma naa ñi man defuma te ñoo ngi ma tuumaal te xaw ma fu may seeta laa la wax maire bi ne moo ko jël nangam police bi nekk fa naan ma Jurbel lan lay jàllaleeg yu kenn xamul indi say numéro mbokk ma joxe suñ numéro waa kër ban woote noonu naka ñuy discuter noonu di wax rek téléphone maire bi daal di sonné bi mu sonné naka te doomam moo koy woo doom ji ne ko yaay booy sa paset bi de fii nga ko fàtte baneen paset bi def xaalis bi fi nga ko fàtte mi ngi nii de waaw mu ne ay waay tooñ naa doomu jàmbur tàmbali wax noonu ñu laaj ko mu expliqué ne paset bi da kaa fàtte kër ga ma ne leen nag gannaaw léegi feeñ na moom du yombee noonu ni ngeen ma bëggoon a def rek laa leen di def yow léegi ni nga ma bëggoon a def sonal samay mbokk sonal ma tëj lu ma jël suñu xaalis noonu la man du ma la ko baal ma ne ko yow police bi tamit yow tamit mooy loolu du ma la ko baal parce que danga maa pes sa pes bi nga ma pes tigoo ko fenn dañuy dem ci yoon ñu lijjanti ñu ne déedéet lii accident la juum la amul problème bàyyil noonu mu sedd nangam ak nangam ñu lijjanti ko mën na leen déedéet loolu moom wax dëgg fa yàlla mënut a nekk gannaaw ay coono ngeen mën a roon a teg damay wëlbatiku rek delloowaat leen coono yi bàyyi leen samay mbokk ñëw ñu nekk noonu di ma ñaan police bi naan ma fii police la problème boo fi am ëllëg ñoo koy lijjanti nii naa bàyyil mu sedd xam nga lii accident la day am yow ku baax nga mën na leen déedéet lii lépp ba xaalis bi feeñee la mais xamoo leen ko woon sama xol bi mi ngi jeex billaay maa ngi lox di kat maire bi daan na xam nga léegi ni ñuy def 2 millions yi léegi la ñuy indi ma jël 500 000 yi jox la ko mu jeex parce que tooñ naa la sax àq jama la amel soo ma ko baalul mooy loolu ma ne ko man xaalis tiitalu ma xaalis man tiitalu ma yow la tiital man déedéet damay fayu police bi nekk di ma ñaan ñuy wax di ma ñaan ba mën na leen léegi amul problème kon indi leen xaalis bi waaw du sedde noonu ni mu woowee doom ji ne ko fekk ñu police jannatu indi xaalis bi doom ji ñëw bi mu ñëwee noonu mu tijji paset bi ba wàññi 500 000 jox ko police bi bi mu ko jëlee ba ma koy waaj a jox noonu rek sama yaay ci la ñëw daan may tàpp ne ma moor ma ne ko mu ne ma jugal xëy jot na ndekete dama doon gént sama yaay yàqal na ma samay 500 000 waaye nag mënoon naa waaye ban jox ma ko rek.